Donc buñu waxé li nga xamanténé mom ba navetane concept bi amna ñu ko wara xam ndax amna ño xamanténé ñi ngi dégg IC ta xamuguñu vrai sens donc ci li nga xamanténé ni mom modi sigle bobu lañuy wax ay IC lolé tam lo ci indi wa xama IC mom association sportive et culturelle lay signifié ASC association sportive et culturelle mais football bi dafa dominé ba culture bi du feñ phase nationale dinañ ko def légui danaka théâtre yiñ dan def sax defatuñ ko mais lolou dal moy ASC mais liñ ci djublu d'abord bu ñëk moy que pendant les vacances parce que ay élèves ay étudiants ay ñoon ñiko sos ci lañ bok que ñu mëna tok que nit ñi baña dem plage wala nek ci lénen luddul nonu que ñu def animation xumbal koñ bi et mieux volet culture ak sport biñ ci gis amna lu ko upp solo affaire ou association dañ fay jang nu ñi nek nit nu ñi nek goor manam ku ci ne dañ la yar sa kër amnu la yaré mais so ñé ci li nga xamni ñoko bok amna comportement bo fa wara am amna taxaway bo fa wara am donc mu nek une participation donc une association c'est une collectivité bo xamni ku ci ne da ngay indi ki indi alalam ki indi xam xamam ki indi dolem donc mu nek lu bax parce que aduna tamit société non la démé on vit en société donc du damay nek ci koñ bi rek ma man ma tok sama rukh du damay nek ci koñ bi rek ma xam ma tok sama rukh bi lol motax suñu créer association ku ci nek ci koñ bi gis nga fi su ngone joté terrain bi nga ñew ku ci ne yaangi genn ñi ñoy nek ay kilifa genn nañ ñi ñoy nek suñu papa genn nañ ñi ñoy nek entraîneur genn ñep ci koñ bi lañ dëkk on se retrouve autour de l'essentiel encadrer suñu xalé donc lol encore moy valeur yi nga xamni war nañ ko gis ci nawétane nawétane pour man nekul lu bon lu wara yar la donc liñ ci djublu won moy yar nit ñi voilà donc tuddu nga li nga xamantene mom mo étudiant donc ku wax étudiant wax wara jangi ba ci melni élève ak yoyu ndax itam ñi nga xamantene ñom ñoo ngank li lé di navetane yi ñi ngi bayyi xel ci li nga xamantene mom mo di wër gëreum xalé yi ndax té itui ay risque la parfois ci li nga xamantene ni mom mo di football bi waaw japp na ni lolu mom tout dirigeant sportif war nga ci bayyi xel parce que sport mom fimu démé compétition dafa am ay sollicitation manam da ngay def ay charge physique donc da ngay day solliciter ce cœur di solliciter ce organisme bép donc bala ngay def pratique sportif war nga dem visite médicale lolu mom il est conseillé à tous les dirigeants à tous les responsables que ñuy rapprocher ou des structures sanitaires dem hôpital dem dispensaire pour que nit ñi ñu def la visite médicale bala ngay démarrer sa saison parce que da fay tax nga xam da ngay gis sax légui joueur yi au niveau ñuy entraîner ñu am lu ñuy tak nonu c'est pour contrôler à tout instant sen poule sen rythme cardiaque parce que gis nañ fi Kalidou Fadiga gis nañ fi ñeneen ño xamna ñu dem ba ci yag dañ dem ba ci yag après ñu daanu sous le terrain donc il est important que nit ñi veille à la visite médicale pour la pratique sportive voilà message la bom solo parce que gis nañ ko il y a pas longtemps donc ci ku ci melni Eriksen bi nekkon fa le nga xamantene ni mom modi Danemark gis nañ mu daanu ci biir terrain bi degam ñom ñoy daanu asamtuma kon ñun yakarna itam war nañuy fagaru bu baaxa baaxa baax ndax fagaru mom mo gën faju